bismil xadimi barkeb aji maag mi xamdan wa sukuran li seexina wa wasilatina wa kulliyatina xuna waxana borom tuuba aji maag ji wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fihi xudwatina maam cheikh ibrahima fall lamp baabil muridin waa daara ëttu waxtaane borom tuuba ndongali soxna maam jaara ñam ma fatixal bisri moo leen di nuyu bu baax te di leen ziar bu baax a baax jëwriñu liggéey bi Serigne Saliou ak mboolem jëwriñ yëpp rek di ziar Baye Jibril al Mouridiya mi ñu fekk ci bunt bi di ziar suñu mbokki soxna yi yëpp rek bàyyiwuñ kenn si turu jëwriñ ji soxna maam Bousso soxna maam Jaara ndeysaan soxna Maguette di ziar suñu mbokki soxna yi yëpp rek di leen jaajëfal baax a baax ci émission bi démb bi waaw Masal Xaddim am na solo lool kàddu yi mat na matale na ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax di leen ci ñaanal tawfeex sëriñ bi ñu amaan mbégte ak kontaan ci tàbbisiwaat ci biir daara ji seen émission ëttu soxna jaara ngeen ci ànd ak soxna maam jaara ñam ndeysaan tey nag ëttu soxna jaara tey mu mel ne waxtaan bi dañ koy toftal ci waxtaanu démb bi nga xam ne moom la ëttu soxna yi doon def ci dimanche bi ndeysaan tey nag émission bi muy jigéen lan mooy wàccuwaayam ci yoon wi rawatina ci yoonu murit ban cër lañ am nga xam ne ndeysaan comme niñ koy waxee rek mboolem lu baax yëpp rek jigéen ñi dañ koy xëccoo ëllëg ca péya kon ñun woon wàccuwaay lañ am ci liggéeyal sëriñ bi waaye tamit nan la ñuy mel njëkk ak jigéen tamit nan la meloon bu njëkk nga xam ne daanaka buñ ne lislaam rek ne sëriñ bi te lislaam moom moo yëkkati jigéen waaw ndeysaan te lislaam tamit boo seetloo demoon na bay dem ndeysaan Serigne Touba moo ko yëkkatiwaat ba kenn ku nekk ràññee ko nga xam ne lislaam tey mën naa ne Serigne bi moom moo ko dese kon lislaam jooju nga xam ne moo yëkkati jigéen tamit ndeysaan ba ñu am cër tey ci Serigne bi waaw te Serigne bi lislaam doon dem mu jàpp ko téye ko kon tey loolu la ñuy waxtaanee tey wàccuwaay woowu ñu am nañ meloon bu njëkk ak niñ mel niñ war a góorgóorloo ci njàmbaar ak takkaat laxasaay ci pas-pas rawatina ci liggéey bi ndeysaan ndax ku nekk rek xam ne ne jigéen bu njëkkoon amul woon benn cër waaw ci àddina bi teguñu ñu woon fenn suufee leen ñu lool sax nga xam ne boo masaana gane ci àddina rek dañ lay faagaagal waray la ndeysaan nga xam ne sax buñ masaana ñëw di ko xibaar ki nga xam ne moom mooy sa borom kër bu ko masaana fekk ci ay moroom danga koy gàcceel nga xam ne day rus liñ lay njëkk a laaj mooy ndax jigéen la ndeysaan nga xam ne demoon nañ ba xam ne rek bu fekkente ni jigéen la nga xam ne dañ lay rey dañuy gas ba mu xóot denc la ci waaw ci jigéen wàccuwaay boobu la amoon kenn nawloowu leen woon amuñu woon benn njëriñ ndeysaan nga xam ne bi lislaam dikkee nag jël jigéen yëkkati ko teral ko teg ko ca kaw nga xam ne tey daanaka boo seetloo fiir gu fiir ci ñun moo waral lim ñu may si suñu awra muy feeñ sax bariwut ndax fiir goo xamante ni fiir nañ ko ci jigéen ci wàllu lislaam ndeysaan nga xam ne tamit mu nekkoon borom pas-pas bu oyof lool moom li nga xam ne moom mooy lislaam loo xam ne daanaka teguñu ko woon fenn waaw ndeysaan teguñu ko woon fenn ginnaaw ba nag ci tënk ba nga xam ne ndeysaan tey mën naa ne tey sëriñ bi moom moo ko feeñal waaw nga xam ne ñun amuñu woon benn cër nga xam ne buñ demoon ba comme niñ daan gisee nit ñi nga xam ne ndeysaan mooy nit yi nasaraan yi di leen daw nga xam ne loolu lépp moom moo ko fi jële moom ki nga xam ne ku tedd ki moom mooy Seexul Xaddim nga xam ne jigéen tamit amoon na beneen gis-gis boo xamante ni lu dul toog naan di jàng xasida wala tamit di jéem a bëgg dara lu baax waaw nekkul woon sax foogoon nañu sax jigéen sax dina romb doye boobu maanaam cëralewuñ woon loolu pour ñoom góor rek moom moo waroon a am pas-pas boobu waaw nga xam ne moom moo ñu dimbali ba tax loolu lépp tey
mu xew nga xam ne ku ci jëpp rek moom perte nga waaye tamit ñi nga xamante ni ñi ngi ci bëgg a jàpp te mënuñu cee téye tamit nga xam ne kon loolu moom moo ñu ko jegleel kon jot na kon ñu xamaat suñu bopp xam tamit ñun ñooy kan. ñu ngi tudd bu baax ndeysaan nga xam ne jigéen kenn ku ne xam ne ne dañ koo yilif moom noonu lañ ko sàkkee jigéen dañ koo yilif ndax lu ci baree bari moom du ko jiite dañ koy digal muy def ñu koy tere tamit muy bàyyi nga xam ni ndigal moom moo ko njëkk fondement nga xam ne suñu borom tamit def ñu manqué daanaka jigéen dañoo nekk ay nit ñoo xam ne amul xel nga xam ne lu leen détourné rek day yomb waaw lu leen tourné day yomb loolu nag li ci njëkk moom mooy dégg ndigal waaw mooy ponk bi nga xam ne moom moo ci jiitu ndax ndeysaan Serigne Modou Aminta Fall radiyallahu anhu dafay wax ne nee na ndigal moom caabi la rek waaw su ëppee du tijji bu yéesee du tijji te boo ko forcé tamit damm kii ba damm kànnaar ba kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon liy jiitu moom mooy ndigal nag ci la lépp nekk ndax ndigal tamit buñ la ko waxee ginnaaw bi nga xam ne tamit yow ku jigéen ki yow bëgg nga lu baax di ko sàkku moo xam sa borom kër wala say waajur ñu bëgg laa buñ ne laa ndigal tamit du tee ñu bëgg laa indi ci li nga xamante ni neexul sëriñ bi wala tey ñu ne diw dafa dëddu ni mel comportement am man kat sama doom ji daf ma bëgg a sut yooyu loolu waxuñu la ko ci kaw rek mu di la xëcc ci li nga xamante ni moom la sëriñ bi bëgg waaye tamit du caagi ne bu la naree jaarale feneen ci loo xam ne sëriñ bi bëgg ko yow da nga koy daal di lànk loolu it day nekk loo xamante ni lu lii la ndax li ëpp solo moom mooy ci yoon bi nga xamante ni fi mu lay jëmale muy ci yoonu njub waaye tamit waxuñu la ne la mu di la xëcc ci loo xamante ni safaan la wala roraange kon loolu tamit day mat a bàyyi xel waaw. Ndeysaan xam naa kon bu ko defee émission bi rek dañ ciy ànd ak soxna Fatima Lo ñu gën a yaatal rek incha allah xaddim ñu bàyyi ko xel soxna Fatima Lo xam naa boo déggee suñu kàddu rek nga mën a dugg si waa incha allah xaddim ndeysaan kon su ko defee rek soxna Fatima nga mën a tàbbi si ñu fàttali la émission bi rek ñu dikk ci yow dugal ci suñuy laaj muy jigéen ban wàccuwaay la am ci yoonu sëriñ bi waaw ban pas-pas la war a mën a taxawee ci liggéey bi ginnaaw bi nga xam ne meloon nañ ko bu njëkk ak ni ñu sëriñ bi dimbalee nga xam ne lu jëm ci moom rek moom daf koy fàggu waaw bam ñu boolee ci boppam ñun ban njukkal lañu am waaw ban njukkal lañu am ci liggéeyal ko nga xam ne dañ ci dem ba jeex waaw ci liggéeyal sëriñ bi ndax comme li may wax rek moom moo fi des ci liggéey kon xam naa soo ko duggee rek nga mën a yaatal foofu. aouzu billah bismillah barke borom Tuuba aji maaj ji asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ziar waa daal ji yëpp ëttu waxtaanee borom Tuuba soxna Jaara Ñaŋ ñu ngi lay ziar bu baax a baax nga defee ñu fas yéene ànd rek ci émission bu am solo boobu ñu ngi lay teewlu bu baax a baax. waaw soxna Jaara Ñaŋ macha allah xaddi bi am na solo trop ñu ngi lay jaajëfal bu baax muy soxna nan la war a mel ci liggéey bi ginnaaw ba nga xam ne borom Tuuba taxaw nañu. nga xam ne daal ñun soxna yi moom waruñoo jommal suñu bopp dara war nañoo fexe ba liggéey bi fu ciy góor yàlla lay taxawee rek ñu taxawee ci ndax borom Tuubaa jàppale nañ bu baax a baax ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko rek mën nañ ko cee fàggul bàyyi nañ fi xasidaam yi nga xam ne lépp lu ko ci ñaan rek mën nañu ko cee may ñu fas yéene koo liggéeyal bu baax a baax te xam ne liggéeyal sëñ bi rek moo fi des leneen nekkaatu fi na liggéeyal sëñ Tuubaa te xam ne ci lool rek la mën a amee njariñ te buñ bëggee baax daal na roy ci soxna Jaara Buso rek na Mariam Buso mën nañu roy kaay sëkk nañ jéem a roy ci moom rek nga xam ne soxna moom liñ séentu ci moom rek mooy baax ndax baax moom mooy jikko ji rafet ndax ci la suñ borom tàggo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ jéem a baax ndax boo baaxee moom sa lépp day baax. Ndeysaan soxna Fatima ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax comme ni nga ko waxee rek ci kii bu am solo boobu waaye tamit ñu nekk ba tey ci jigéen ban wàccuwaay la am ci yoonu murit ndeysaan ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi dimbali nañu mu mel ne soxna si ñun dañoo desee xam suñu bopp waaw ci jamono ji nga gis xoolal suñu mag ña nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoo newoon ci leeri sëriñ bi ak ñi sëriñ bi dëkkoo woon nga xam ne ku ci mel ne soxna Aminata Lo soxna Awa Buso gis nga ndigal la nga xam ne ba sëriñ ba ko ndigal li dabee
ndeysaan ci bi mu doon seet ki nga xam ne kan ruu gi waroon a génne ci kër gi mu bëggoon kan ku ko ci war a demal nga gis ndeysaan xam naa histoire bi miin nañ ko waaye nga gis wàccuwaay boobu nga xam ne amoon na ko nangu googu ñu nangu woon nga xam ne loolu ku fonkul ndigal rek mënoo ko bëgg naa tamit ndeysaan nga dugg si foofu nga xam ne ci nangu gim nangu lu mel ne ñaari mbokki daara yu nekk ci kër ndeysaan seen kilifa ku ci mel ne Seexul Xaddim sant ko loolu mu nangu ko te boobu mi ngi yor ndeysaan sëñ Baara la woon ak Cheikh Mamadou Fadal waaw ndeysaan xam naa bëgg naa nga dikkal ma foofu daal. macha allah soxna jaara ndeysaan comme niñ ko waxee rek dafa mel ni soxna léegi moom ñun soxna léegi sax laa wax dañoo desee xam suñu bopp te leen ni moom dama naan ñàkk xam na rek te bala ñoo jaamu yàlla wala ñoo def dara ci yoon wi war nañoo fexee ba xam ko nañ xam ba pare daal doog a jëf nga xam ne bu royoon ci mag ñi njëkk yi rek comme ni nga ko laajee noonu ku ci mel ne soxna jaaratullaay soxna Aminatu Lo ñoo ñëpp bu royoon ci ñoom day baax nga xam ne ñoom daal dama naan dañoo yittewoo seen borom kër rek comme ni nga waxee naan jigéen daa war di yittewoo borom këram fexee déggoog borom këram ci lu neex yàlla woyof lu ko borom këram jox bu mu ko xeebal te téye ab tànkam ñoom moom foofu la nekkoon déggal seen borom kër lool ba nga xam ne daal duñ ko gàntul dara tegtal rek ci soxna jaaratullaahi bu sa nanu roy ci ñoom rek bu royee ci ñoom daal suñu léppay baax. ndeysaan soxna Fatima masal Xaddim amati na solo waaye nag mu mel ne tamit dañoo teggeeku suñu cër ndax boo gisee jamono ji li ci am ni mu mel ne tey faat bakkan yi mu bari lool ci soxna yi am na ci ñoo xam ne dañ leen di rey ci loo xam ne du dara mu mel ne dañoo dem ba teggeeku suñu cër ndax dañoo xamul fa nga xam ne fa lañ war a tegu mu ci mel ne tamit lu ci mel ne tamit day mel ne ak rëy daf ñu ciy dugg ndax soxna Fatima jigéen ñi léegi day mel ne day am lu ñuy rus wala lu ñuy jomm ndax tamit danga ciy gis koo xam ne sëriñ bi daf lay dimbali ci dara ngay jéem a góorgóorlu di nam na bi mu mel ne tey boo génnoon rek dem ci beneen dëkk boo xam ne yow passé nga sa dëkk rek maanaam boo demee sa pas-pas dafay wàññeeku te loolu mënoo xam daal lu mu doon nga xam ne bari na ci ñoo xam ne dañuy dugg ci murit gi ba pare génnaat melaat weneen melokaan wala tamit ñu bëgg a boole diine ak jamono doo xam woyof pas-pas la doo xam lu mu doon waaw ba pare tamit am ci soxna yoo xam ne tamit dañuy ànd ak ñoo xam ne bokkuñu pas-pas nga yaakaar ne loolu tamit du ci wàllu si mu mel ne daal jigéen ñi daal xamatuñ seen bopp xamatuñ ci li nga xamante ni wàccuwaay wi ñu am si sëriñ bi woyof pas-pas bi googu tamit bëgg naa nga dikkal ma ci ba xam lan moo ko waral. waaw macha xadim soxna jaar mu mel ne yéen ñi moom man ak soxor laa ko jàppee ak bon ak ñàkk xam ak iñaan ndax xam nga sa mbokk jullit def loo xam ne jaaduwul nga di ko ci rey ba pare nga di ko ci rey loo xam ne du dara loolu moom jàpp naa ne ak mbon la ak ñàkk xam te ndax jullit moom warut a rey mbokkum jullitam te deful loo xam ne war nañ koo rey te man kooku sax duma ko jàppe jullit duma ko jàppe jullit ndax jullit warut a rey moroom jullitam te ci loo xam ne deful loo xam ne war nañ ko cee mën a rey mu mel ne suñu mbokki soxna yi nga xam ne ñoo ngi ànd ak yenn góor yàlla yi nga xam ne bokkuñu pas-pas nga xam ne war nañ koo moytandiku bu baax a baax a baax ndax nit moom kami àndal rek moom lay niroo jikko nan ko jéem a defe comme ni ko sëñ bi waxee rek tasawudu shihaar ñu fexe di ànd ak Rachid te bàyyi Chafi ndax nee na Rachid da lay jële ci juróom yu bon yóbbu la ci juróom yu baax nan fexe ba jéem a ànd ak Rachid yooyu ànd nit ñu baax ñoo xam ne ay Rachid lan daal dañuy yóbbu ci lu baax nga xam ne Rachid moom neex naa xàmmee dañ jéem a ànd ak ñooñ rek te bàyyi ñi nga xam ne gëmuñu dara ñuy ànd ak ñoom te bàyyi rëy loolu lépp daa bu àndee ñi nga xam ne ñoo di ay Rachid dinañ mucc ci loolu bu baax a baax a baax. ndeysaan soxna Fatima xam naa damay dugalaat sama beneen laaj rek lu ci mel ne tamit ñu jëm si ci saari daara yi ndax soxna Fatima olof danaan lu waay di mbubboo na koy nuroo waaw lu waay di looy nit ki looy nuru rek bu yàggee nga nuru ko mi ngi mel ne xasida yi moom mooy tànki sëriñ bi te ay tànk kat ku ko yàgg a topp rek bu yàggee nga jot jëmm kon war nañuy góorgóorlu surtout ëtt bi li ñuy wane fii nañ koy wane fépp foo xamante ni fa lañ nekk di set wecc waaye yenn saa soxna Fatima da ngay génn si daara ji di gis loo xam ne surtout si istati yi man ñi ma gën a amal important mooy ñi bokk ci daara ëtt waxtaane borom Tuubaa istati duñ ci nawee nit ndax jikko nit la ca biir mën ca biir jikko waaye comportement dis na ci bëggee nit te comportement yi nañ góorgóorlu ndax bu la des fois saytaane dëgmal la ba nga nar a xuus ci loo xam ne ndax yenn saa yi da nga ciy gis istati yoo xam ne danga naa nit ka ma gisoon ak kii du benn loolu nañ koy bàyyi xel waaw xam naa dinañ xam fi ma bëgg a waxee
nañ koy bàyyi xel ndax kat loolu des na ci nawe nit waaye tamit ñu gis la sa fee gis la nga mel melokaan woo xam ne bu ëllëgee nga wax ñu ne xanaa ka doon wax nekkul nii loolu nañ koy bàyyi xel ndax soxna Fatima ndeysaan maa ngi lay jaajëfal comme ni nga waxee noonu rek ci vocal boobu am na solo lool waaw ndax comme que rek roylu bi li ma la wax rek ndax tamit su ma yaakaaree ne man mii kat su ma yiwee soxna Fatima loolu laa ko defal wala tamit damay rus Baye Saliou Fall taseeg man feneen daan ne maam jaara mi ngi nii loolu nañ koy li ñuy def nañ koy def ngir jëmmi sëriñ bi waaw nañ ko koy def isati yi gis naa ci ay toppandoo nañ ci ñëw ñor na ma trop gis naa ci ay toppandoo ndax am na ci ñoo xam ne dañ leen di tegal musique ñuy wanewu di ci wanewu seen bopp waaw am na si ñoo xamante ni dañuy jël di ci yor moo yoo xamante ni di ci def meññeer yoo xam ne lu ñu loolu moo mënu ko bañal buñ la ko nar a def loo neel man moom ma lii man li ma bëgg mooy gis nga kat ñi nga xam ne ñi ngi naan sàngara lañ nekk dañ caa way deng ñi nga xam ne ñi ngi def di luubal di def loo seen melokaan yi bu dikkee dañ koy wane ñun ñi nga xam ne nag li ñuy def nëbbutuwuñ ci laqatuwuñ ci Serigne Touba rek moo ñu yitteel na nekk naturel ci ñun lu la ci nit bëgg a def loo nga lànk ndax jamono ji ku ko topp di nga sànku ndax ñu bari ñi ngi jug pour yàq te jigéen lu woyofal pas-pasam dafa yomb nañuy wane suñu bopp ni ñu mel nañ koy wane ñu duñu ko xam ci ñun tey bàyyi loo xamante ni daf ñuy gàcceel waaw loolu nañ koy bàyyi xel. waaw soxna Jaara gis nga jikko nit moom daanaka bala nga koo mën a xam jamono ji toll na foo xam ne bala nga koo mën a xam rek dangaa jaxasoo nit ki bu baax a baax a baax ndax léegi mbiri ngistal moo ci ëpp ndax da ngay gis ñoo xam ne fu ñu toll dañuy foto wax xasida yi sëñ bi fekk na li ñuy wax gëmuñu ci dara am na ñoo xam ne benn xasida rek ci xasida sëñ bi amuñu ko durus xasida sax duñ ko def wala mënuñoo liir arab nga xam ne loolu day lu ñaaw même ci daara ji comme ni nga ko waxee rek di comme ni nga ko waxee sànq ni di esthétique loo xam ne yenn colin yoo xam ne moom jaaduwut te rafetul sëriñ bi bëggul loolu nga xam ne ñun soxna yi rawatina ñun waa ëttu waxtaani borom Touba war nañ koo moytu fexe ba mel noo xam ne fu ñu génn rek dinañ ñu ràññale men buñ xamul ñun la ñane dinañ ne ñii de macha allah nit mel de noonu la ko sëriñ bi bëgg na fexe mel noonu te jéem a am teggin ndax teggin moom mooy alal ji nga xam ne mooy alal ji gën a am solo ci àdduna ak àllaaxira te mooy li gën ci li nga xam ne nit ki moom la mën a ndamoo soxna Jaara comme ni nga ko waxee rek képp ku fi def dara képp ku fi jàng xasida ku dem maa ngi jàng xasida wala ngay sol yu yaakaar ne kenn ngoo koy defal ci ëttu waxtaan borom Touba bi yaa ngi koy yaa xamal ne ñun defaloo ñu ko ñun ay taalibe Serigne Touba la fas yéene nekk li nga xam ne moom la Serigne bi bëgg te ci la nekk nii di ci góorgóorlu lépp luñ man nga xam ne ñun soxna yi war nañoo moytu loolu bu baax ngis tali ak di teewlu musique loolu moom dafa amul benn njëriñ nga xam ne musique bi moom léegi dem na ba ñi ko bàyyi daal taxu koo bareetut noonu koo ci gis même bu ne moom duul xasi daal mi ngi ci boole musique te loolu moom mën ma koo nagu boo xasee ba dangaa nekk ci xasida yi moom da ngay supprimer musique ba teg fee ndax xasida yi moom mënta ànd ak yooyu boo nekkee ci xasida yi daal da nga xam ne yaa ngi ci xasida yi boo nekkee ci yoonu njub nga xam ne yaa ngi ci yoonu njub bàyyi yi nga xam ne borom bëgg ko Serigne Touba tamit bëgg ko nga teg ko fële nekk li nga xam ne moom leen bëgg moom leen gërëm. Masal Xadim soxna Fatima am na solo teggin moom mooy li am solo waaw ndax kat li sëñ Mbay Jaxate di wax naan ab yaray tax ñu jël nit fom ne tegg ca kaw waaye ñàkkub yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw lu am solo mi ngi noonu ndax kat lum la mayul rek du la ko xañ te yar weesuwul lu dul mbirum sëriñ bi ci xasida yi nga xam ne daanaka bu naabee ci sa bopp rek loo bëgg di nga ko am te da lay defar moom ajowul wayjur wu góor ajowul wayjur wu jigéen ndax yenn saa yi nit dina gane si àddina ay wayjuram yar ko ci melokaan woo xam ne du neex sëriñ bi su xàmmee dara ba ne nikk xasida yi tée ko rek mooy gën yoon wum tegu sax na ma yàlla jéggal ci ay kilifaam loolu day am kon xam nga ne kon sëñ Touba moom mooy lépp moom lépp la nu baaxee ndeysaan kon xam nga ne kon xasida yi moom mooy li gën a ëpp solo ci ñun loolu nañ koy bàyyi xel waaye tamit da ngay gis oyof pas-pas yooyu tamit soxna Fatima li koy waral mooy ñàkk miin xasida yi gis nga xasida lu gën a garaaw ci nit moom mooy xasida waaw dina mel jeexin woo xamante ni ci yow da ngay jomba def lu bon waaw loolu nañ koy bàyyi xel saar yooyu di ko def yëpp daa desee saf ci ñoom rek mooy nga laal xasida ga daw wala tey nga jàng tey bala ngaa jàngaat ëllëg loolu nañ koy bàyyi nañuy jaxasoo ak moom ndax loolu moom moo ñuy dimbali ci lu baree bari waaw waaye da nga fiy gis ñu woyofi pas-pas waaw soxna yi nañ may déglu bu baax a baax ñëpp laay waxal maa ngi tudd bu wér-wér ci suñ bopp lañ ko commencé
am na ci ñoo xam ne dañoo woyof ay pas-pas loolu nañ koy bàyyi xel waaw bëgg naa nga gën cee soññee tamit foofu. ndeysaan nga xam ne léegi si da ngay gis ñoo xam ne dañuy yaay faal ni ay baay faalan ay mbokk soxna di yaay faal ba pare di sol ay caayaat yenn yëre yoo xam ne daal kenn xamul yan façon la daal di jël nataalu sëñ bi di ko def seeni yëre loolu lépp nga xam ne du leen lu rafet nga xam ne war nañ koo moytandiku bu baax koo ci wax mu naan la dañoo neexaat fekk ne ñun ay taalibe leen bala ñoo def dara dañoo war a xam lan mooy àtte ba pare ñu doog di def ndax ne yow da nga ab taalibe Sëriñ Tuubaa nga dëkk Sëriñ Tuubaa moo tax ngay jël nataalam di ko def sa photo ba pare mën nga cee sax am mbàkkaar ndax xam nga ne jël photo sëñ bi di ko duggaale ci wana loolu dafa rafetul maanaam sol ko sax yow sa jëmm nga am sobe sax loolu moom dafa rafetul xam ne war nañoo wormaal nataalu sëñ bi bu baax a baax a baax te loolu sax dafa rafetul jël am nataal def ko sa biir di ko dugalaale ci wana yàlla xam ne loolu dafa rafetul man sax sama nataal donc man nangu ma koo dugal ci wana waxantuma la photo Serigne Touba Xaadimu Rasul boobu man de Fatma Lo wax dëgg neex yàlla du ma ko def lay soxna Jaara wax nga dëgg de gis nga xasida yi boo ci nekkee dëgg de sa jikko yu bon yëpp da koy dindi jikko yu baax ngay amee te yow sax doo koy da ngay changement bu gaaw nga naan lii de lu ko war fekk ne xasida yi moo la dimbali sëriñ bi dëgg moom ci xasida yi nañ ci jàpp bu baax a baax a baax nga xam ne ñooñu moom dama naan dese na leen ñor dañ cey nekk pour puukaréewu ak wane wa ngistal te ngistal moom dafa amul benn njariñ ndax yàlla moom dara umb ko suñu borom dara umb ko te lu ñu def lu ne war nañ cee rus suñu borom subhanahu wa taala yow boo nekk fii ne maa ngi jaay xasida lu ne nga wax ko fekk ne yow benn xasida ba gën a néew sax amoo ko wala nga koy durus loolu moom dafa ñaaw ci jullit ñaaw na ci jullit benn xasida sax amu ko loolu dafa ñaaw. Al Xadim soxna Fatima foofu nga nekk neex na ma lool ndax léegi maa ngi seetaan istat yi waaw am na ci ñoo xam ne dañuy jël seen caay yi ñaw ko jàpp tànku tubéy ba wàññi ko ba mu dang kitt nga jël sa tiset bi dang tiset boo xamante ni danga koy wàññi ba mu yem nga xam ne maanaam say xawra yëpp di nga koy seet mën naa ne nga jël nataalu sëriñ bi naka tegg mu tegu foo xamante ni sax mën naa ne maa ngi tuub léegi nag loolu mu nekk lu mat a bàyyi xel nga jël sa mbaxana yii nga xamante ni day am cat yi nga takk ko ci ndeysaan sol sa dalli der waaw def sa laxasaay nga ne yaay faal nga gis nga ñi ngi tooñ sëriñ bi de am na si ñoo xam ne ñi ngi lor seen bopp waaw ñi ngi lor seen bopp ñi ngi alak seen bopp te demaguñ loolu lu mat a bàyyi xel la nañ bàyyi roylu bi nañu bàyyi xam ne yaay faal ci xol lay nekk gis nga xaalis jamono ji ñu nekk ku am xaalis doon yaay faal li ma leen di wax rek ku am xaalis doon yaay faal ndax takkaay yomb na dangay takku rek boo génnee ñu naan daf ba ma nga ne le nga yaakaar ne yaa ci nekk léegi woyof pas-pas ji bari na loolu te ñi koy def kat nag dañuy ŋàbb xasida yi di takkal sëriñ bi boo leen rombee ñu ŋàbb seeni xasida di ko ŋàbb boo ko démbee ñu ne yaay faal baa nga ne le su ko defee nag dañuy dem ba duñ nawlooti benn yaay faal loolu nañ koy bàyyi xel waaw nañ koy bàyyi xel bu wér waaw di ci soññ suñu bopp xam ne ñun naxuñu kenn suñu bopp dong la ñuy nax buñ yaakaar ne li ñuy def dinañ ci taqal daray sëriñ bi lépp ci ñun lay dellusiwaat loolu nañ koy bàyyi xel ndeysaan loolu lépp rek lu ci baree bari ñàkk respecté ku tedd ki la waaw ndax tamit boo dee murid la nga ne dangaa bëgg Cheikh Ibra war Cheikh Ibra rek dafa mat sëkk ci roy ci taalibe nga xamante ni turu sëriñ bi rek sëriñ bi rek ñun ni mu yombee nii turu yomb nii ci ñun rek moom dafa diisoon ci moom nga xam ne jékki-jékki rek tudd turam bi rek jafe-jafe la woon ci moom da ko daan waaj di ko siiramtal yow nag nga jël ko nag di jël sëriñ bi di ko dugge fu ne respecté woo ko tegoo ko fenn te luñ am tey mooma moo ñu dimbali konoon tey sànni ji nañu bu yàgg dootoo dégg dara waaye tey jigéen ñi ñëpp a ngi góorlu di jëm ci lu baax waaye tamit comme li ñu waxoon rek li sëñ Samba yi maa ngi koy dégg mu koy wax ci kasetam nee na murit ak marit ak mariirandoo loolu nag du fi jug mukk foo dem rek ma nga fa loolu nañ koy tànn ba mu set waaw am soow da ngay xool la cay ñuul nga dindi ko seppi ko teg fële waaw lu cay ñuul rek bokku ca te lii looy woyofal dafay nekk loo xamante ni lu ndaw lay doon waaye mbiri sëriñ bi moo nekkul lu ndaw buñ ko jàppee lu oyof yombul te léegi xasida yi léegi respecté foo romb yomb gi lool sax moom dañ koo yombal waaw te loolu du yoon loolu nañ koy bàyyi xel di ñu ci dimbali ndax ñëpp ngay takkal
loolu lu mat a bàyyi xel waaw la. soxna Diarra comme ni nga ko waxee rek ñuy jël photo sëñ bi di ko def suñu yëre ak di sol caaya nga xam ne loolu moom dafa rafetul sol ay caaya nga xam ne ñun loolu moom dama naan des nañoo bëgg sëñ bi ñi koy def des nañoo bëgg sëñ bi te des nañ ko warmaal ndax boo bëggee sëriñ Touba dëgg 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 war ngaa jom ma jël nataalam di ko def ci sa yëre nga xam ne dangay am sobe génn ci mbedd yi foofu ñax ak yooyu yëpp ba pare nga koy def nataal ci sëñ bi ba pare di ko wane wa naa ma yaay Fall la ba pare ay yenn góor yàlla ñëw di la ci encouragé naan la macha allah rafet na doo ci dégg kenn ku ne doo ci dégg ku naan la lii rafetul xëy na nag am na ñu koy def waaye ku naan la lii baaxut am na ku ko defoon ba ma jël ko PV yàlla xam na ko di ko wax noonu waaye lan lay tontu rek nga xam ne ñun daal war nañ koo moytandiku bu baax te jéem a am kersa ndax kersa mooy mbokkum diine ndax fépp fu kersa jeex dina yi dafay jeex nañ jéem a sàmmonte li nga xam ne moom la ñu suñu borom bi digal nan jéem a sàmmonteeg loolu maa ngi ñëw jéem a sàmmonteeg li nga xam ne moom la ñu borom bi digal te jéem a am kersa tey sellal te rafetal te fonkaat sëriñ bi bu baax a baax a baax te xam ne bëggu sëriñ Touba moom du def ko ci yére mooy tax ñu ne dangaa bëgg sëriñ Touba takk ab njëlam tamit taxuñu ne yow mi dangaa bëgg sëriñ Touba moo ngi ci xol bi te di ko liggéeyal te jàng xasidaam yi xasida yi sax boo dee jàng moom moo leen njëkk a defar waaye nekk fi di ko def ci yére yooyu yëpp moom baye boo ñu xam ne ñoo ngi nax suñu bopp waaye dese nañoo bëgg sëriñ. waaw ndeysaan nga xam ne tiset sax dañoo dem ci jamono joo xamante ni sax booy seet tiset sax góor la gën a jàpp ci jigéen tiset waaw yaay Fall war ngaa yëgg goo xam ne tey boo soloon tiset bii sax danga ko war a rusa sol waañ sax boo ci nekkee war ngaa yor abbaaya yoo xam ne moom ngay duggee ci waañ wi abbaaya ñëw sa maylus yoo xam ne moom ngay demee ci waañ wi yu murite tiset sax dangay war a am gàcce pour di ko sol ndax tey mën ngay togg ba ci yàgg kilifa dikk di la seet si te nit ki népp noo mel rek war nga ko waroo koo rusee nuyoo ku dikk rek war ngaa melokaan woo xam ne bu nekkee kilifa ak lu mu doyo na nga mel comporte boobu war ngaa mën a dem nuyu jee ko ca kon jigéen ñi nañu xamaat seen bopp seetaat fi ñuy tegaat seen tànk bu baax a baax a baax xam ne lu nu bëgg rek dinañ ko am su fekkente ni teggiwu kuñ fi ñu nekk waaye lii dafa ñuy sonal ndax dañ koy yàgg wër rek te duñ ko dañ mukk kon nañu góorgóorlu waaw. wallaahi soxna Dia lu am tey sëñ bi nag nga xam ne war nañoo sàmmante waa bu baax respecté sëñ bi ay jël nataalu sëñ bi di ko def ci masque di ko def ci yére man ñi koy defar ak ñi koy jënd yëpp ñoom ñëpp laa een man ndax loolu moom dafa jékku rafetul en tant que yow murit nee nga murit nga kii bu ko defaree tamit yow jéemal fexe ba kii bu mu ko defarati yam defar tamit nga jéem ci sàkk pexe ba kenn du ko jënd te yow mi murit bi tamit bu ko jënd waaye jënd ko fii di wane di sol estat yi bëgg ñu naan la yaay Fall fekk ne yow loolu eggu la fenn bëgg nit ñi di wax rek la te waxi nit ñi moom amul solo moom waxi nit ñi amul solo rek bu la dee sant lépp amul solo fexe ba yow suñu borom sant la gërëm la rek loolu rek moo am solo waaye waxi nit ñi moom du mujj fenn. soxna Jaara wax nga dëgg de boo dee xool ñun tiset sax ñun soxna yi war nañ koo jomm ñun di ko solal tiset xanaa sax nga jiitale ko teg ci yére bu yiw nga ne waaw waaye sol tiset yi nga xam ne day dang loxoy gàtt sa léegi jamono ji daal li xew moom kenn mënul wax lépp man daal nañu jéem a jëfe ndigalu borom bi rek xam ne buñ ko jëfewul moom ci sànku rek la ñu mujj. barki démb rek maa ngi dégg soxna Maam Boussa Fall muy wax bu am solo ci biir daara ji ci soxna yi nga xamante ni ndeysaan jataay yi dañ fiy dem ngir góor yàlla yi loolu dafa bari gis nga soxna Fatima aajawul jataay yi groupe bi WhatsApp yi daara yi am na ci soxna yoo xam ne góor yàlla yi ñoo leen ci dugal ndax dama leen di bàyyi di wax man tànn ceeb laa ko tuddee yenn saa yi boo demaa soxna Jaara man de dafa am daara ju ma la bëgg boo dama naan la baa amuti tànni ceeb ndax dafa ci am ñoo xam ne dañuy jël ñu woyof pas-pas yi góor yàlla yi nañ ma baal am na ci góor yàlla yoo xam ne dañuy def ay tànni ceeb ci suuf di jël xale yu jigéen yi nga xam ne amuñu pas-pas ci sëriñ bi loolu tamit nañ koy moytandiku bu dee am na fi nañ koy moytandiku bu baax a baax a baax ndax loolu dangay woyof pas-pas yàqal góor soxna si yàqaaleel sa bopp ndax tamit liggéeyu sëriñ bi amul ay jëlante ci suuf di ñàkk pas-pas du loolu buñ nee ëtt boo xam ne waxtaane wuñ ci lu dul sëriñ bi di tibbee ci sëriñ bi di sottee ci sëriñ bi nañ koy yemale ci sëriñ bi képp waaye am na ci jigéen ñoo xam ne boo dugalee vocal am na ci góor yaa yoo xam nañ ma baal jigéen soxna yoo xamante ni sax man ngay soppi sa kàddu di soppi sa waxin bëgg ku la gis di la ci bëgg nañuy bàyyi loolu li ñuy wax nañ koy wax di ko jëmale ci sëriñ bi di ko ci yamale waaw nañuy wane ni ñu mel waaw lu ñu war a am dinañ ko am boroom kër du loo xamante ni looy dabu wala looy bëgg la sëriñ bi fàggul nañu lépp te luñ bëgg dinañ ko am bul bañ ñu ne meer ba daa màgget nam solo kol ga daa rëy
yooyu yëpp buñ ko bañ ndax loolu lañ dund loolu lañ xam loolu nañ koy bàyyi xel am nañu woyof pas-pas. ndeysaan soxna Jaara boo seetloo sax hôtesse yooyu ñu ko def ñëpp jël nataalu sëñ bi di ko def seen yére xaaj bi yëpp dañ koy duggee waañ xam nga loolu rafetul nga jël nataalu sëñ bi def ko sa yére amoo loo koy def lu dugg sa waañ moo tax ma ne la def ko ci sa yére ci jëmmam moom moo rafetul photo sëñ bi war nañ koo respecté ba nga xam ne waruñu koy def suñu yére sa téléphone sax bu ci mënoon a ñàkk baax na comme ni ko fi jëwriñ sëñ Saliou Fall doon waxtaane rek boo ko amee def ko ci sab saal loolu moo gën a jekk néeg sax mën nga ko fee ñàkk def ndax mën ngaa di saaga wala di wax yenn wax yu ñàkk kees la yoo xam ne tegginewul dara looloo tax na nga ko def suñu saal yi wormaal ko respecté ko te bàyyi yenn yi nga xam ne ñoo ngi koy def te teguñu ko fenn lu dul ci ñàkk xam ne ak ñàkk gëstu nga xam ne soxna yi moom léegi si moom ñi ngi woote ak mbaax ak bëggu sëñ bi te fekk ne la ñuy def moom liiw ñu ci dara ndax da ngay gis murit boo xam ne man gis naa koo xam ne gis naa koo xam ne ci day yaay fàllu di sol ne yaay faay yu solo comme seen caaya yeeg seen sipp yi ñu ñëw léegi yu mel ne caaya ak budi ci set yooyu noonu comme ni ñu koy defee wallahi azim benn xasida ba gën a néew sax amu ko benn xasida ba gën a néew amu ko koo ci durus loo xasida nga xam ne lim yi nga xam ne ñoo ngi koy joxe ci benn daara koo ko ci durus loo rek mu jox la nga xam ne la awma xasida nga xam ne loolu ñaaw na ci murit mu naa man awma xasida loolu dafa ñaaw te bàyyi PDF yi ñu koy jàng ci téléphone te yor xasida yi loolu moo gën wecceeku xasida yi te bàyyi di ko yor suñu téléphone. ndaxte am na ci ñoo xam ne dinañ sopp soxna Fatima Lo ci wax gi muy wax ci sëriñ bi am si ñoo xam ne bëgg nañ ko ci soññ gi nga xam ne da koy soññee ci soxna yi xam nga loolu lépp day am ci ñoo xamante ni ñi ngi bëgg soxna Fatima Lo ci woyof pas-pas ak àndu fu kenn jëmut loolu nag soxna yi nañ koy bàyyi xel gis nga liggéeyal Serigne Touba àndul ak dara man de barki démb la ma am borom kër waaw barki démb la ma am borom kër waaye lu ma dundut amut lu ma gisul amut lu nekk gis naa ko lu nekk dund naa ko man lu ne ngay dégg day ténjëk day gaafuk ténjëk dina yéex a am borom kër moo yow li mu topp góor ñi dañ koy ragal di ndax koo xam ne boppam du feeñ lu nekk la ñuy wax waaye gëmal li nga dund gëm ko te bëgg ko bu yàggee di ñaan sëriñ bi dina la boole koo xam ne da ngay bokk ak moom pas-pas te soxna yi dee leen ànd ak ñi nga xam ne da ngeen di bokk pas-pas soxna Fatma loolu war nga cee soññee nañuy ànd ak ñi ñu mën a dimbali ci yoonu sëriñ bi ndax am na ci soxna yoo xam ne dañuy baax melokaanu baax ak koo ba jóge fële dikk bëgg leen ñu dem ànd ci ak moom te fekk na am na góor yàlla goo xam ne sëriñ bi rekk a ko ñor nga dàq ko ndax lan amul xaalis ndax lan mënu laa dimbali ci yu bari kee nga bëgg ko ngir alal loolu nañ koy bàyyi nañuy ànd ak ndax kat yàlla daf ñoo sant ñuy tànn borom kër bi gën ci ñun niñ ko sante góor ñi noonu lañ ko sante jigéen ñi loolu nañ koy bàyyi xel. soxna Jaara wax nga dëgg de am na groupe yoo xam ne comme ni nga ko waxee rek ay taandi ceeb soo duggee yàlla am na ñoo xam ne moom dañuy topp profil yi di xool rek kuñ ci gis ngay ab soxna rek ñu jël PV am na wala nga nuyoo man am na daal yoo xam ne bi ma fi dugalee nuyoo rek laa def ñu may jël PV naan ni ngeen nuyoo damaa neex wante daal nga xam ne loolu moom jëmul fenn da nga leen du sax faale ndax am nuyoo xam ne li ñuy wax daal dara ñoru leen ci lu dul waaye de rek comme ni nga ko waxee rek ay tànn ceeb léegi soxna Jaar dama naa góor yàlla yi am na ñoo xam ne ñoom ñoo tax ba soxna yi def yenn yi astaghfirullah nan ma ci jégg sax waaye am ñoo xam ne daal dañuy jey soxna yi dañ leen di jey daal ndax da ngay nuyoo ci daara rek nuyoo sax laa wax dégg sa kàddu rek jël la PV ne la yow dangaa baax buñ gisee nga xasida rek ñu ne yow dangaa baax jikko yu baax ñu seede ko ci yow te fekk ne xamalul la dara du gis la nga yor xasida gi rek xamuñu da ngay ngistal xamuñu dara nga xam ne loolu wax nañ koo moytandiku di seede nit jikko yoo xam ne xamuñu ko ci moom billaay soxna Jaar wax nga dëgg de boo mbuuroo ñu ne la yemam xanaa da ngay téeñi sa bopp bi dee leen ko bàyyi mu féex dee leen bàyyi seen bopp yi mu féex ndax bi set ak lu ne lan lay wax boo solo ba génn soo sa yëre bu jot ñu ne muy lépp yu rëy yi xanaa kii moom du yëgu tàngoor fekk na ñun moom xool ñu tàngoor li borom bi santaane moom lañu xool waaye xooluñu tàngoor xooluñu seddaay li borom bi santaane ci lañu xool nga xam ne nit ñi daal léegi ku bëgg a nañ jéem a baax rek ndax fii moom boo toppee nit ñi moom ci mbon rek ngay jëm. bañal de soxna Fatma loolu la ñuy wax de ay nangam ak wax nga dëgg seet profil yi lépp ci biir da koy am bu fekkente ni nga tasee jigéen gi wayadi ci daara ji nga xam ne mooy gën a wayadi ci daara ji nga ànd ci ak nga koy jël PV ci suuf yenn saa yi nga dugg ëtt waxtaane borom Tuubaa fekk fa 200 messages wala nga fekk fa 100 messages yàkkamti ngaa télécharger lépp ba génn ba seete kee ca biir ndax moo la yóbbu ci daara ji vocal yi sëñ Saliou Fall yitteelu la vocal yi ñu baax ñi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji kenn yitteelu la ci waaye yàkkamti nga yow ba dem jëli ji ko ci suuf
waaw daf yooyu noonu day am de day am dama koy gis man nii daara yu bari laay bokk waaw daara yu bari bokkoon naa ci bokk xanaa léegi la ma quitté mais daara yu bari bokkoon naa ci waaye lu ne da nga koy gis ci biir lu nekk da nga koy gis ci biir boo ci gisee jigéen joo xamante ni ndeysaan dafa am fulla yenn saa yi dañ lay envoyé vocal ne la diglul diw li muy wax te bu la joxee diw goo kooku noonu li muy wax ak la muy wax ca groupe ba du benn mu ne la digal diw xam nga jigéen ñi moom ñu ci bari benn lañ loo ci wax morom ja rek da ko koy wax ñu ci bari benn lañ dañ lay jël si suuf ne la kii wax si groupe bi déggal li may wax si suuf loolu nag bu ko defee nag nga ànd ak moom di waye di ngeen yàq seenub liggéey te du ngeen dem fenn di taqal sëriñ bi loolu dañ koy bàyyi xel la nga war a am di nga ko am fa nga war a jaar di nga fa jaar waaye nañ koy jaare ci set ci njub waaw nañ ko ci jaare di ci góorgóorlu bul ci ragal lenn waaw. wallaahi soxna jaar benn ci man mii de su ma mbuuroo ba génn ñu ne ma ni ngay mbuuroo baaxul xanaa nag ni ngay mbuuroo baaxul kuy tënj moo koy mbuuroo yàlla bu ma solo nag ba génn man moom yàlla daal dama bëgg yëre rëy soo solo ba génn ñu ne la yow moom xanaa doo yëgu tàngoor foo ko fekk mi ngi lëpp-lëppee yu rëy yi fekk de man moom xool ma bëgg-bëggu nit ñi bëgg-bëgg suñu borom subhanahu wa taala moom laay xool nga xam ne nit ñi daal moom boo leen faalee rek moom yow moom doo nekk ci lu baax bu fekkee lu ñu wax rek nga ne yow danga koy bàyyi ma xam ne doo nekk ci lu baax ndax nit ñi moom léegi dafa kiiwatul lu baax moom ñoom daal jamono la ñuy xooluñu li nga xam ne moom la suñu borom bëgg. jigéen war ngaa dëggal sa bopp diggal sa bopp goo xam ne boo melee na nga war a mel nga ànd ak ka nga war a àndal am na ci ñoo xamante si nii buñ woyofal sa pas-pas bu nit dikkee tey bëgg la soxna wala mu bëgg la dara àppal ko waaw ca la nga xamante ni fa la ko lislaam yemale da jigéen nga gaaw a jébbul dugg ci daf lay dimbali ndax day tax nga gën a concentré wu waaye nag bu la kenn di la dofloo wala tamit ñu di la jaarloo foofu te jaar di yàq sa connexion ci lu dul dara te gis nga kat góor ñu defuñu danoo xam lu jigéen ju baax la ñuy wër waaw am na si ñoo xam ne saar yi dañuy waye di ci àll bi waaye xam nañ fañ jëm kon jigéen ñi na ngeen jébbalu ci mbiru sëñ bi xam ne mooy lépp kooku kenn mënu koo nax te ku ko ñàkk te ku téye ci moom doo ko ñàkk ba di ko dabi waaw kon nañ jàpp ci sëriñ bii xam ne bu ñu wëkkirloo ci moom lépp luñ bëgg danañ ko am loolu la de loolu dong moo fi nekk mais leneen lu la ci waay wax daf lay nax jëmuñu fenn waaw. na jaar loolu am na nga xam ne léegi ci photo lañ lay gisee wala ñu jël sa numéro la ñuy jël ci groupe bi gis sa photo wala ñu dégg sa vocal rek jël naan la yow da ngaa baaxal ni ngeen nuyoo da nga maa neexal lu nañu wax la ko bu yàggee de fenn la ñu mujjee yow bu yàggee fenn la ñu mujjee nga xam ne daal ñoom daal li ñu wax dara ñuru leen ci xam ne man mii bokkoon naa daara yu bari bari waaye sabab bi tax ma quitté ji daal loolu la lu bari looloo ko waral moo tax sax léegi moom dama noppali ci profil. ndeysaan soxna Fatima comme ni nga ko waxee rek mu mel ne waxtaan wi neexoon na lool waaye day mel ne li ñu cëralee ci waxtu dafa jeex ndeysaan dafa mel ne mi ngi mat li ñu cëralee woon ci li nga xam ne moom mooy waxtu wi kon bu ko defee rek dañuy wàcc foofu suñu kàddu gën a góorgóorluwaat rek gën a tëkkaat pësteef yi xam ne jigéen lépp lu baax rek jommuñu waaw ñu bañ a yàkkamti xam ne borom karaw gu ñuul lañ ñàkkuñu dara waaw te bu ñu góorgóorloo rek lépp luñ bëgg rek danañ ko am kon loolu ñu koy bàyyi xel bu baax a baax xam naa kon nga wax sa kàddu yu mujj rek ñuy jéggul bu baax mboolem kàddu yoo xam ne wàcce nañ ko fi rek ci loo xam ne ñagas-ñagas la ku ñu laal tamit ñu ngi lay jéggul bu baax ndax lu baax rek lañ ci bëggoon waaye tamit koo xam ne tamit bëgg nga yaa ngi woon ci yoon wi nga gën a tëkkaat sa pas-pas rek xam ne waaw loolu rek daal lañ si jublu woon kon ñu ngi tuub bu baax di jégalu di wàcc foofu suñu kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatulah. soxna Jaar loolu de moo fi bari léegi nga xam ne góor yàlla yi ak soxna yi ñoom yaakaar na ne ku nekku ci relation rek yaakaar naa ne yow moom dundoo moom ba tax rek koo ci kii rek ba ngay wax ay wax yooyu ay jéem a nekk ci relation ba di la ci poussé lu nañu di ko def te fekk ne loolu moom dafa amul benn njariñ nga nekk ak nit ki génn ak moom tay nga ba ko fii xam nga dafa xëy ne ko may naan ma soxna wala nga xëy ne ko may naan ma fekk ne yow li nga doon def dara ñuru la ci di ko perte temps yow tamit ngay perte temps xam ne loolu moom amul benn njariñ te ak wor la sax. waaw sama jaar kon ne xanaa ñu wàcce foofu suñuy kàddu di ñaan yàlla mu def ñu ay jullit xaqan def ñu ay murid saadix yi ñu si ak njub te saxal ñu ci ba faaw jàppal ndalal ñu ngërëmal Serigne Touba def ñu ñuy dëgg-dëggi taalibe Serigne Touba ñi Serigne bi nangu seenu taalibe te gërëm leen boole ñu ci tànnif di ñaan yàlla gudd fan gu ànd ak wér te may ñu mujj gu rafet defal ñu ndimbalam suturaalam ak yërmandeem te tijjul ñu bunti njariñ yi bunti ngërëm yi bunti yërmande yi bunti ngëneel yi bunti xéewal yi te tëjal ñu bunti lor yi bunti nattu yi bunti musiba yi bunti musiba yi balaa yi
yal nañu yàlla tëjal buntu yooyu di tëjuñu buntu yooyu rek ci barke borom Touba. ndeysaan soxna Fatima amin amin waaye barke borom Touba di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo doon diglu ñëpp rek waaye tamit ak ñi nga xam ne dugg seeguñ di ziar Baye Jibril al Mouridiya mi ñu fekk ci bunt bi sëñ Mor Ndiaye wakaana ndeysaan ci yëkkati yu am solo yooyu ñu ngi lay ziar lu takkoo takko waaw di wax amin si ñaan yi rek soxna Fatima di la jaajëfal tamit ci bett gim la bett waaye tamit ànd gi ko ànd ak ñun ñu ngi la ciy jaajëfal ndeysaan di la sant daal bu wér-wér ngi jëmmi sëriñ bi ci Pastef bi am na solo lool tarkalla ndeysaan jërë ngeen jëf di nuyu ñëpp rek di ziar ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah jëndul karim allati yughni bikun abadan